xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Aline Sow di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu dal di songu kii di Moustapha Ndiégue Sarré di ministre porte-parole gouvernement bi si lum yëkkati woon ay kàddu dal di koy jëmale si deewu Moustapha Ba di ancien ministre des finances ci régime président Macky Sall si li di mel kii di Aline Sow ne kookee di Moustapha Ndiégue Sarré ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu daal di wax ko ne Moustapha Ba dañ ko rey ci ay circonstances yu trouble ne ci saa si le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waroon na jël ndogal daal di tekki nombal tànkam ndax ne ñaari mbir moom moo ko daal di waral ndax ne kookee di Moustapha Ndiégue Sarré moom mooy porte-parole gouvernement bu réewu Sénégal donc ne kookee bépp kàddu bu mu daal di yëkkati ci voie publique bi ne day engagé kullu sénégalais que mu daal di nekk sénégalais bu leen voteloon ak sénégalais bu leen votelul donc ne Moustapha Ndiégue Sarré amul droit di yëkkati ay kàddu ci voie publique bi ba noppi daal di wax que ne à titre personnel la ko yëkkatee comme ni mu ko amalee woon ginnaaw ba mu waxee que ne président Macky Sall chef de gang la waaye tamit ne ñaareelu mbir bu waral sabab ñu daal di dàq kookee di Moustapha Sarré moom mooy que ne ci lu mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci deewu Moustapha Ba bi ne dafa daal di heurter sensibilité famille bi nga xam ne foofu la kookee di Moustapha Ba daal di bokk ne képp ku yeewoo ci njabootu Moustapha Ba kàddu yooyee dina la métti ba ci kanamu yàlla te ne ñaari mbir yooyee moom moo war a sabab président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ndogal daal di jëlee Moustapha Ndiégue Sarré ci gouvernement bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.